digital bi di kontaan ci auditeurs yi nga xam ni ñooy déglu RFM 94.0 waaye di bég ci internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan via suñu page Facebook RFM l'officiel donc di kontaan encore une fois ci seen beneen numéro seen journal des faits divers xalaas ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye Bane maa ngi lay ziar. maa ngi lay bëggee bu baax di la ziar ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi déglu di leen ñaanal jàmm di ziar Ndiaye di baal ak waa réew mi yëpp ak waa bitim réew képp koo xam ne Ndoye Bane mos na laa tooñ wala mu wax loo xam ne neexu la ñu ngi lay baalu ak Bane tooñoo kenn bàyyi leen ak rek xam nga ndeysaan xam nga li naan kenn ak gars yi da nga naan leen yee neexal leen tuuti quoi ñu ngi baalu ak ñëpp même su dul dara même soo tooñul kenn sax del xëy di jéggulu nit ñi rek waaw di leen jéggul te di leen ñaanal jàmm na ñëpp am jàmm ñi ci réew mi nañ am jàmm ñi ci bitim réew nañ ñu am jàmm ñi feebar yàlla na leen yàlla may jàmm ñu feebaragul yàlla na leen yàlla yokk jàmm aba yàlla na jàmm yàgg yàlla na jàmm yàgg Ndiaye maa ngi lay ziar maa ngi lay delloo ziar maa ngi nuyu Ndoye Bane maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp foofu ngay yem tey yow amee loo kenn àq xanaa yow yaa amee réew mi àq yow waaw ñu xëy di revue de presse loo xam ni sa yoon nekku ci am na yoo xam da nga koy revue te kenn bindu ko am na yoo xam kenn bindu ko waaw kii day revue yu kenn bindul day improviser ci revue de presse loolu kenn mësu ko def kenn mësta def lu mel ni loolu de moom garaaw moom sànq dama laa fekk nga toog ak El Hadj Assane ma am lu ma la seedeel loolu laay féddali rek waaw loolu de mënoo ko wax ci kaw mais Bane faaw mu leer réew mi nga solaat say verre internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan Facebook l'officiel ñu xam ni tarkalla coof yombul man damay dégg ñu naan ay Bane ay dafa ñaaw gi man loolu mosuma koo gëm ci àdduna c'est que yéen yaa yow ak Pape Cheikh ak yéen yi nga xam ne souvent yéen la gars yi yaakaar da ngeen di coof gars yi dañ leen di jafar puudar leen defar leen tabax leen di ngeen doo génnee man ni ma mel ci mbedd mi noonu laa mel ci télé bi man ni ma mel ci télé bi noonu laa mel sama kër noonu laa mel ci man je suis ni comme ça naturel mais yéen dañ leen di peinture da ngay wax naan di leen peinture da ngay wax naan ku ndeyam gërëm dëgg waaw mooy sëy ak Bane waaye tey laa ko gëm non man képp liggéey way jur man képp koo xam takk naa la saw xoolal texe nga saw askan texe na waaw loolu moom gëm naa man képp koo xam ne loolu moom gëm naa képp koo xam ne waaw yenn ñaawaay yi ku ko mën a muñ ku ne texe nga loolu moom Ndoye Bane tey rek laa mës a ànd ak yow nan def Bane bu tontu de provocation la waxi noonu la bu tontu xoolal ma fan la ñu jëm ci li ngay xam ni moom mooy ñaaw naa mais maa dàq Ndiaye ay waay ba tey je plaide coupable noonu yaay arbitre bi bu tontu waay bu ma dugal waay di problème aba combat ñaar la d'accord na léegi nañ ko laaj ñi nga xam ñoo nekk ci IGFM ñiy déglu rajo RFM RFM.sn ñiy déglu noonu ñiy seetaan suñu Facebook waaw nañ laaj ñooñu waaw Ndiaye ak Bane maa ngi Ndiaye ku gën a boo Bane nag bëgg nga gàcce wuy ma léegi waaw nañ ci dem rek léegi nan dem ci xalaas gi man loolu naa ko gérer maa ngi koy gérer ni maa ngi ko yow kay nañ dem ci xalaas gi ayca est-ce que doo xool ñoom Pawlish ak xeet yooyu nen ci doo dem ci catégorie moom Pawlish xaw ma ko temps yi laa ko xam même pas weer wi mais man musuma fan nit mais man kooku dama ko mais man mi dama ko fan chaque jour nga esthétique waaw en fait man xaw ñi koy digal nañ ko wax rek bon c'est vrai xam ku nekk sa style mais na bàyyi parce que am na yenn wax yoo xam boo ko da ngay heurter nit ñi mais man personnellement dama koo fan man xaw ma ko de man tamit fi mu naan bu leen ma bàyyi fexe jël gi ngeen ma jël bu leen ma bàyyi looloo man dama mës a seetaan benn vidéo mu ne sama way ku mu daw sa yaram da nga seetaan ku mu neex Ndiaye confinement bi am na ñu mu confiné loolu waa ji ab enseignant la bu doon dem seen dëkk affaire couvre-feu bi fekk fa mu tëju mu xëy suba rek fekk benn appel en absence ci portable am woo ba mu woo waaje nag indil ko ay problème déglul Ndiaye waaw jamonoy confinement bi depuis fin mars dem suma dëkk ba am 3-4 jours une semaine ñibbisi far confinement bi fekk ma fa couvre-feu bi fekk ma fa benn bés rek laa gis appel en absence suma téléphone wootee ca numéro ba am kenn ku ma wuyu ku góor doon ma wooyee beneen tur ma ne ko sëñ bi de dangaa juum kon de sëñ bi maa ngi jéggalu baal ma àq ma dem bay raccroché mu ne ma waaw waaye ku ndëgam yow léegi yàlla def na woo nga ma dama bëggoon rek nga jàppale ma ndax fi mu ne ni dama tàggatémbe maa ngi ci biir àll bi nii ndax dañ maa yónni woon matériel construction ma ñëw ba ci àll bi di war a ñibbi si ma paan léegi nag suma crédit jeex moo taxoon ma doon làmbatu suma xarit bii nii ndëgam jot naa la nag te man yoratuma crédit bëgg naa rek nga jàppale ma wool ma suma kilifa bi ma yónni xamal ko ne de guddee gi de dama guddee ci àll guddee gi dara taxu waral
ko lu dul paan. booba laa ko ne jox ma numéro ba mu jox ma numéro kilifaam googu muy wax. ci laa woo di kilifa ga kooku. ne ko de am na sa taalibe de boo xam ne nee na da nga koy yónni woon matériel construction waaye dafa paan ba muy dellu si looloo tax ba léegi gisoo ko. góor gi rafetlu li ma def ma ne ko man de bokk jullit rek laa doon jàppale pare naa ca. ñu toog ak diir góor gi woot ma. ba léegi noonu geste boobu nga def keroog daal wax dëgg yàlla maa ngi koy rafetlu lool te def mel ni loolu jafe na léegi ci nit ñi. niru na ne ku jiw nga ku gëm yàlla nga ndax lii nga def ku gëm yàlla rek koy def. sa mbokk jullit bu nekkee ci problème daal danga koy mën a jàppale rek. ñu def 2 semaines mu woo ma di ma nemmeeku di waxtaan ak man ndëgam nee ne kilifa diine la dafa yor ay daara ci dëkk ba mu nekk. baat ba buy wax itam da ngay sentir ci moom benn genre yiw. te ne ma léegi daal yow wax dëgg yàlla def naa la ni ma def sama doom yi. léeg-léeg mu woo ma ñu saafante mu jox ma ay ñaan. jox ma ay tegtal jox ma ay ndigal ay conseil kon loolu def nañ ko daanaka ci confinement bi yépp léeg-léeg woon na ma ñaari yoon di ma digal ay sarax ay sondel ak ay yooyu noonu sarax yi ndaw yoo xam ne jafewul pour ñu dindi ko su ko defee ma génnee ko rek. benn jour mu woo ma ne ma yow de xam naa ne maa ngi lay defal waajal ay ñaan yoo xam ne daal wax dëgg yàlla bu soobee yàlla daal dinaa la ko defal ngir sa liggéey gën a mën a jàppandi. ma ne ko waaw ñaan de kenn du ko bañ sama papa. ñu lever confinement bi man ma ñibbisi ñëw Dakar. ci la ma woo benn bés ne ma man de loolu ma la doon wax yow ci ñaan yépp li ma la war a defal yépp defal naa la ko léegi moom lépp yemb na pare na. ndax naa la yónnee ndaw mooy suma taalibe bi ma gën a wóolu. moom laay yónni mu indi la yi ma la defal ci ay ñaan. waa ji benn jour mu woo ma ne ma waajaa ngi si yoon. bi waa ji yegsee itam ma dalal ko. mu ko dalalee mu woo góor gi ne ma waa kay kooku lu mu la jox rek lu mu la tegtal rek loolu la. waa ji jox ma benn butéelu saafara ne ma bii dem moom ngir njaboot ji la kaaraange njaboot ji ndax njaboot dafay aar nangam. mu ne ma beneen bi nag dangay ànd ak moom am na fu ko war a sangoo ndax fu am ndox nga ko war a sangoo. ñu dem ba booru eggu géeju benn baraak ñu daal di def loolu li mu wax. ba ñu sangatoo ba pare nag ca la ma woon ay mbir ba léegi suma bët gisul sax lu bëri. mu ne ma lii de saaku la ay kii ci nekk ay bagages yoo xam ne yii de moom ngay sol. ci sa njaboot ji am na ci kenn koo xam ne moom wax dëgg yàlla mu gis ci yoonu tekki mooy sa taaw wi. kooku tam am na loo xam ne wutal nañ ko ci mooy yére bu muy faral di sol ak mbaxana bi. loolu moom dina tax ay mbiram ñoom. maa leen wax baax na léegi nañ ciy jote ci lañ ma commencé nag ma léegi lii pour nga jot si il faut nga liimal man ni ma 2 millions xawma lan man ne kon de nekkatul sarax xanaa. ci la àndi see waa ji gune ga ñu ñëw ba ci kër ga. bu ñëwee ba ci kër ga mu ne ma waaw man de léegi comme dëggam damaa ñëw rek pour ay fan yu gàtt rek laa ñëw nag. léegi bëgg naa daal balaa ma ñibbi rek ma am ku ma seet sama mbokk bu ma seet fii ca wet ga su ma demee mën naa dellu si léegi waaye bu dee damaa nar a fanaan rek naa la woo. booba laa gëj a gis waa ji waaye ay woote rek laay jot nag. na nga envoyé ci numéro bi Orange Money montant sangam. waaye saa yu ma waxee montant sangam rek damay daal di tàggoo sago daal il faut que montant bi ma dem wuti ko. ci ab appel en absence. moom mu doon dimbali koo xam ne dafa paan nekk ci ay torof. wool ma sama sëriñ. moo woo sëriñ ba ni ko sa taalibe bi nga yónni woon dafa paan ci àll bi ba mu defee loolu nag sëriñ bi commencé ko woo def ko doomam def ko taalibe di yegg ak moom def ba dugal confiance ci moom ni ko nag ginnaaw kii ne man naa la may ay ñaan. Njaay fu nit di mucce. yabal ko benn taalibeem. wax ji jeexagul de. jeexul déglul. bàyyi ba mu daanu parce que. dama koy wuti na ma koy wutee damay dem di lebe rek si ñi ma xam ñi ma yaakaar leb te bu ma demee dama leen naan daal wax dëgg yàlla am na xaalis bu may xaarandi waaye dama war a dugal montant sangam. waaw te ñi ma wóolu dong laay seeti ñoo xam ne wax dëgg yàlla ils ont confiance en moi ndax xam nañ ma xamewuñ ma ay mbiri caaxaan su ko defee ñu jox ma
waaw ci noonu daal lañ nekkee man rek chaque 2 jours 3 jours ñu woo ma ne ma dugalal ñu montant sangam fu ñu ko waxee rek damay daal di jóg nag ñàkk caaxaan. waaw loolu daal moo ma indil ba tey ji au finish man jour ba may toog bay ximmal ko bay mën a jëlaat conscience boobu fekk na moom 3 millions et quelques dugg na heure boobu nag laa doog a rendre compte ne man mii maa ngi ci scandale foofu nag laa toll nii fi mu toll nii ndax ñooñu gisatuma leen ñii ma leb xaalis ñëpp ñu ngi nii taxaw léegi di ma fayeku te man a fonctionnaire bu ndaw laa rek boo xam ne fay 3 millions nii cash yombul ci man. suma notoriété mu ngi ci yàqu suma njaboot ñoom ñu ngi ci am un coup psychologique boo xam ne ndax ñoom mosuñu dégg seen papa ci situation yi mel noonu. problème vraiment choc psychologique la ci man ndax man mii daf maa dépassé lool sax lool ndax itam dem naa porter plainte def nañu tracé nañ woon nañ ma ne ñii de dañu yor ay méthodes yoo xam ne pour atteindre leen dafay métti ndax bu ñu ñëwee def loolu ñuy def dañuy daal di replier wu ci ay coins yu reculé. deuxièmement seen puces yi toujours carte d'identité yi ñuy for la ñuy jël rek identifier ko. troisièmement mooy seen téléphone yi c'est pas géolocalisable. gi nag ñi ma lebal xaalis ñooñu xam nga mën nañu toog di xaar loolu il faut ma wut solution. fexe naa nag jaay bien man awma bien yoo xam ne rek war na mën a toll noonu benn terrain la jëndoon bu yàggul sax amagul 1 an suma dëkk moom dama ko mujj jaay pour joxe une partie suma bailleur waaye loolu doyut il faut encore chercher waaw suma banque ba maa ngi sous prêt te fi ñu toll ni mën a guma amaat beneen rallonge kon situation bu difficile terriblement nelaw tranquillement parce que tout le temps ñu ngi may woo ba mu mel ni sax harcèlement sénégalais yi partagé ko avec les sénégalais nit ñi xam ne yooyu moom am na fi aussi ndax man li ma doon musuma njorte ne peut-être loolu mën na ma arrivé parce que bu doon plan bu gàtt dinaa ci doon mën a mais dañ ko togg ils ont pris le temps ba installer suma confiance ndax au début maa ngi doon méfier wu mais 3 mois ñu toog fa am patience boo xam ne pour installer cette confiance là en moi xëy na foofu lañ ma mënee xëy na aussi saafara xaw ma ndax saafara bi ñu ma jox aussi moo tax ba suma xel mi ëlbatiku ba lu ñu def rek damay xabtalu dem defi ko automatiquement loolu yëpp daal yàlla moo xam waaye daal li wóor ba wóor mooy arrivé na ma ba léegi mënaguma trouver solution ci équation bi waaw loolu daal laa bëgg a yeggee Sénégalais yi daal dégg ko que ku ci nekk aussi am ci une expérience bàyyi ko xel incha allah. xalaas. gis nga nax nit. aajewul ci borom xam-xam. aajewul ci mag aajewul ci ndaw. kii ab jàngalekat la. te ku ne xam na ne bu ñuy génnee ñiy former àdduna ñiy defar àdduna jàngalekat yi ci la ñuy bokk. ci intelligence ak expérience. moom kay boo ñuy construire rek le monde tey boo ko doon génnee jàngalekat yi ci la ñuy bokk. gis nga fi mu jaar ak waa ji ma tegal la ci ne Abba xam nga lii lu koy lijjanti. mooy justice. jël ay matuwaayam. bari na ñu tëdd ci kaso bi moo xam góor la moo xam jigéen la. ay innocent. xam nga lu leen fa dugal. jël xaalisu jàmbur jox ko nit. xeet yi nga xamante ne ji dañ lay sëriñtu am lu ñu takk lu ñu la laaj nga jox leen ñu lay laaj di la exploiter di la dugal ci ay guuta ngay dem di jëli ci nit di leb di leen jox bu matee ñu dem seen yoon yow nga des ak bor ya. seeni borom porter la plainte ñu toppee la ay abus de confiance ak escroquerie yu dugal ci kaso bi. amul benn juge booy taxaw ne ko dañ maa sëriñtu ma joxe xaalisu jàmbur. muy amulay ànd ak yow. amul ci yoon loolu nag la ñu war a xoolaat. loolu amul ci yoon. bu ñu mënta génnee ñii ci société bi. nañ leen intégrer ci société bi en quoi faisant. mooy ñu xam ne existé nañu. ñoo ngi lor doomu aadama yi. Njaay baan tey boo fëggoon kaso yi réew mi nga laaj ñan ñoo dund lii. kenn xamul Serigne Saliou ñi yëkkat seen loxo dana. Njaay déglul. dañ maa envoyé woon Orange Money sur code léegi comme que dañ ma ko guddee woon envoyé ma xëy mu nekk jour tabaski ma ne xaaral ma dem jëli ko bala moo nekkaat 24 heures wala 48 heures parce que dégg naa musuma ko jël dégg naa
bu ñëwee rek bu nekkee 24 heures xaw ma 48 heures dañ koy delloo day dellu moo tax ma ne xaaral ma dem jël ko noonu ma génnee sama kër rek ci koñ bi ma gis beneen xale bu góor comme may génn ne ci koñ moom muy dugg mu nuyu ma mel na ku may nuyu noonu di ma laajte yërëm tëlu nag billaahi mu wax ak man ne ma ndax xaw ma fii benn maire bu tudd Fanta Cissé ma ne ko man xaw ma ko mel na ku ñu tegtal directement si beneen xale bu góor bi génn si boppu koñ bi muy wax ak man après mu ne ma xanaa yow amoo lu lay métti fii sa fii day métti ma ne ko waaw may dox noonu di dem ma ne ko léegi laajal xale bu góor bii ndax xamul kooku après mu ne kooku mu ne waaw man xam naa kooku sax xam naa ko léegi mën nga ñëw ma yóbbu la kooku nekkatu fi mu ngi boulangerie jaune xam nga fan mooy boulangerie jaune léegi muy wax ak kooku après mu ne par pitié je vais t'amener là-bas waaw par pitié après may mel na ku leen may romb rek mu ne ma mère toi là ta fille tu as une fille là qui est malade may expliquer loolu di wax te or que li muy wax li loolu yëpp am na tu as une personne qui est malade or que loolu yëpp am na après ma taxaw di wax ak moom noonu rek sama xel ne yar lu xalaas ne est-ce que du ñii la Ndoye Bane di wax waaye gis nga billahi wallahi li ma lay wax man daal xaw ma ni may waxee moom après mu ne man léegi bu fekkee am nga xaalis nga indi ma fajal la sa ma jox la garab ma ne ko man aw ma xaalis lu mu wax ma dëgër si mu topp ma mu ne ma léegi dangay ñëw ñu taxaw fi ñu ma expliqué la yëpp ni mu demee ma ne ko maa ngi ñëw ndekete moom ak xale bu góor boobu mu doon wax mu gunge ko boulangerie zone pour mu gis yaayam ndekete moom ak kooku ñëw ànd noonu ma demee rek génn si koñ bi rek ma gisaat ko encore mu ne ma fan ngay dem ma ne ko damay dem fii si bitig bi maintenant tu vas amener tout ce que tu as là après man danaa la ñaanal ma dëggal si sama xaalis location bi comme que rek wax na tontu naa rek pare naa ma dem indi xaalis bi ma teg ko si loxo ma jël 125,000 yi ma teg ko si loxo Ndoye Bane mënu ma sax wax ndax mu ne ma léegi dangay tourner ni nga avancé tuuti ni xoolal mel na ku yore sa machine di ko manipuler billaahi mel na ku yore sa machine di ko manipuler man xaw ma kañ laa gëlëm kii nu ma gëlëmalee ba jël sama xaalis bi yëpp billaahi wallahi taala sama xol bi dafa jeex tak fi ma lay wax sama xaalis baa ngi si dama doon dajale loolu li si des li pour ma mun a dem faj sama doom ni amoon lu may fajee sama doom bi ndax li ma si laaj dafa pare mu mat mu ñëw yóbbul ma loolu yëpp yóbbul ma ko yóbbu na sama xaalis bi yëpp dama gëlëmal carrément ba pare jox ma numéro téléphone ma woo ko mu ne ma waaw ñu ngi ne si côté bi taxawal foofu nga xaar ni léegi ñëwal nii mu may tourner nii ñoom la fekk yóbbu na sama xaalis bi fekk yóbbu na ko sama xel bi commencé di ñëwaat wóor na yàlla billaahi ku nekk na ñaan yàlla rek bu mu tase ak ñoom waaye billaahi boo tase ak ñoom luñ lay def li yow doo ko tey sax doo ko tey daw naa ba sonn wóor na yàlla daw naa ba sonn ba ma wax ko sax ma ne ko est-ce que yow du Ndoye Bane du yéen lay wax mu ne ban Ndoye Bane man ma lay jàppale nga naan Ndoye Bane ma ne ko yéen talala sa loxo ma ne ko déedéet après mu wax xam nan la def ba man ma talal ko sama loxo bi jox ko na yàlla Ndoye Bane bi ma xasee jox kii sama loxo bi boobu laa réer mër xamatuma lan laay def il fallait que ma dem retirer xaalis bi rek ñëw teg ko si loxom ay ci mu ngi noonu donc am na solo gis nga li nga xam ni mooy xew ci réew mi heure bu nu xëyee man nag gis nga Bane man damay foog ni fi ni mujjee mooy nit ñi jàpp seen ñàmbur bañ a nuyoonte bañ a jàmmasante kenn bañ a lijjanteeti kenn foofu la ñu mujj ku ko deful de loru Daouda Diouf ak may wax sànq ne ma kii triande enseignant ba nekkoon confinement jéem na koo def benn mbokkam veyu tabaski bi fi ñu koy waxee gis nga femme bi li mu dund ñu jëlal ko xaalisam noonu. du kenn nit dëkk ñu bari lañ nag ñu nekk ci dëkk bi. ASC la ñuy nekk. dëkk bi nag soo bëggee mucc il faut nga am langoog tuuti ñàkk kersa. ak di fas sa kanam. mooy foogu gi rek. waaw ñaaw njoxt. waaw
maanaam koo gis daal bañ koo def wala bañ koo jàppee na sa bopp parce que kii ñëw ci yow la ko indi xamoo ko da koy fréquenter tuuti jéem ko xam jéem ko miin mais ñun dañoo ñeme blague. mais Ndiaye ku am problème. ñu ne dama am problème. nga mën koo dimbali nga làmb sa poche nga dimbali ko ñu ne la boo dimbalee nit nga jox ko xaalis jël xaalis jox ko mu génn ci yow mën na la cee yàq léegi nit dina amati problème ñëw di ko wax nit xam ne kii am na problème mu ragal koo. di sàmm boppam. mu ragal koo dimbali. bu ko jaree def leen ko. man Ndoye Bane su ma génnee léegi ci mbedd mi di dox di dem nga dagole ma di wax ak man te xawma la du ma la tontu du ma ŋaaŋ. du ma la tontu ci benn baat. te ban loolu da nga ñàkk war nañ ko wax waaye mais fi nii ba tey bis bi Serigne Touba Bane ba Bane def na ko sudul noonu. dafa ñàkk kersa kii la li ñuy wax mooy moom amul xel moom waxam ju bari ji ci rajo bi ndekk fii lay mujjee. xoolal ay conséquences lay jur rek léeg day taw nga romb na ci tali bi mu leer ne kee mën nga ko yóbbaale waaye kenn defatu ko. bien parce que moom kay ñu baax ñi ñooy yàqal ñu bon ñooy yàqal ñu baax. waa Sénégal da ngaa mos a gis benn moment bu ñu arrêté ay wax soo defee dinañ wax soo deful dinañ wax. defal yow li dal sa xel te dox sa dox ñu wax lu Viviane li wax dooma teree lan. dooma teree dund. man kenn duma teree dund. ah c'est vrai dafa am keroog benn femme bu ñëw ci moom nee na moom xoolee moom mooy day sëy. te amul doom. waaw mu ne ko bu mu la def kaa ndax booy jur doom yu bari ñu ne moom xanaa jur rek la fi nekk. dëgg la. ngay jur ay jigéen kese ñu ne moom de daa jigéene. waaw. ngay jur ay góor kese ñu ne moom de daa. góore nga jur góor jigéen ñu ne baaxul ci sëy bëla. juróo ñu ne daa yara dal léegi fooy mucc. kenn du mucc defal li dal sa. ma ne ko yow bàyyi li yàlla rëdd sa jëb yi. nga dunde ko yàlla moo bind sëy bind jëkkër. bind doom. contrat ñëw day ñëw contrat ba doom bokku ci. bénéfice la ca. jigéen bañ ñu lay bëri may doo jabar waxuñu la woon di nga am doom jigéen ñu bëri di sëy te amuñu doom. ni mu leen tegee fitna. c'est-à-dire heure gi ñu waroon def ci seen biir mariage. amuñu ko ndax amuñu doom. Njaay waa léegi ñoom dañoo fàtte ñaata nit ñooy mucc far faatu fa ñuy amee doom. dëgg la ñaata nit ñooy am doom ji dellu. dëgg la. dañoo fàtte ñaata nit ñooy am doom joo xamante ne yàlla da koy teg nattu du ñu jóge mu hôpital lu ñu liggéey yamale ko. te rax di dolli Njaay jéeg ji ci biir kër yi ñu lañ koy jiin te amuñu doom ñu bari ñu ngi koy jiin ndaw si fekk seen doom ju góor jooju ko takk indi ko kër gi ci boppam moom la affaire yi doxul. mais mën na léegi nag ndaw si mënu koo wax. mais mën na nekk yow lu tax di ko jigéen kii non jigéen ñi dara jotu leen. yow la moo tax lu wax rek su dee fukki jigéen ñu ngi doon waxtaan waaw déglu xaar ma man su dee fukki jigéen. Parfum de classe Béas KSS Trading kër Serigne Saliou borom bazin BK Goldi ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère mi leen indil gamme vite fait mi mën si yoo weñ ak mbóot ñoo leen doon may seen émission xalaas. bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau capitale du Sénégal construit en 1902 wis man ay palais bi yàgg na la ilaha illallah mu doon la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF Léopold Sédar Senghor jaar 1964 Abdou Diouf 2000 Abdoulaye 2012 Macky Sall depuis 2012 mu ñam-ñamaat nu xaarandi ba xam kii woote bëgg jot président de la République ko kan la war a doon ak fan lay woote salaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam kooku. Al Mansour. Mbaye. mais Sow. Mbaye. Sow. alhamdulilah Mbaye. Sow Doorkalla Mbaye. Mbaye ak dem jàpp ngeen di ak coono yi. te dëgg ñu ngi sant yàlla ba alhamdulilah Mbaye na nga passé sa julli. waaw alhamdulilah. alhamdulilah Mbaye ana njaboot gi Mbaye. bañ ko fekkee rek. ana njaboot gi alhamdulilah ñu doon la sant yàlla baax a baax. alhamdulilah Mbaye. gardien de la constitution. Mbaye gardien daa génn léegi nii. d'accord daa am lu mu góolu ji. d'accord xanaa waa may gan yu ñëw mu demoon di leen góolu ji. comme mooy gardien. góolu mooy lan. waaw non mooy maanaam gàttandu leen. gàttandu. waaw gàttandu. te nga ni gàttandu rek. waaw teeru leen moom dëgg góolu mel ni Cheikh Seck wala Tun Silva. déedéet du loolu sax de du loolu waxin la rek. ci dëgg-dëgg man yaakaaroon naa ne changé nga waaye nag ci dëgg-dëgg gis ma ci yow benn changement. Mbaye am na ndax mag mu toll ni man seet naa saa ma la wooye nga di ma kokkali. Mbaye moom war na kat wuy ma xamante ni ci dëgg-dëgg samay doom sax duñ ma ko def. Almansour te ndeysaan boo seetee ci dëgg-dëgg ñoom ñoo la mag. Almansour. wuy ma ara am na kon naan boisson bu sedd guy kokkaliwu ma la. déet ndax su ma la mënee woo di laaj gardien de la constitution nga naa ma daa am ñu muy góolu mel ni ku nekk ci terrain de football. daa am ñu muy gàttandu léegi Mbaye. wuy ma léegi daa am ñu muy gàttandu. ci dëgg-dëgg nangu li ma la wax amoo benn respect. léegi daa am ñu muy gàttandu. gàttandu moo gën nga naa ma daa am ñu muy góolu. man dama sa morom. waaw baal ma Mbaye baal ma man joowuma
du ma sa morom. waaw nga Mbaye tu es le président des porte de président communicateur traditionnel du Sénégal. waaw kon waroo xuloo. depuis ca jamono Lamine Koura Gueye. waaw da ngaa war di defar waaye waroo di kii Mbaye waroo di mer. déet ca digg du mer waaye du tere ma wax la li nga xamante ne mooy liy dëgg. Mbaye lu waral sa woote. li waral sama woote mooy bu gardien de la constitution ñëwee ne ko Sénégal yàlla na fi yàlla lool di jàmm. ndax ni ñu passé Aïd el Kabir tabaski bi. tabaski. ci digg yàlla na fi jàmm yàgg. li ko may mooy ci yaram. fulaam. faydaam. ak honnêteté. Mbaye xanaa déwénal nga bëgg a laajaale. ci digg loolu moo ko may fulaam faydaam ak honnêteté. ne ko nag ci digg yàlla na yàlla dool di jàmm ci ñu feete tabaski Sénégal yëpp kontaan nañu. amiin Mbaye. xar xam na. waaye nag li ma ci gën a neex mooy teel a fay bu ñu teel a fay gars yi. waaw salaire yi. waaw salaire yi dugg na. yàgg na kay avant tabaski. ñu war a dimbali na la. kon nag Sénégal réew mi ci dëgg dem na ci opposition bi kenn ku ci nekk ci dëgg mu baal leen ak. loolu dafay ne loo xamante ni lu rafet la loolu da Sénégal réewum jàmm la. réewum jàmm la Mbaye. te ci jàmm la ñuy dund. waaw. yàlla nañ ci sax. amiin Mbaye. ci barke sax ba tey dama. amiin Mbaye. am nañ mbégte contentement bu rëy a rëy. amiin Mbaye. ne ko président ne ko communicateur traditionnel ñëpp kontaan kenn ku ne gis na xaram. ci dëgg gis naa enveloppe. kon da leen a joxe xarakaaba. loolu sa yoon nekku ci dama laa yóbbante ci digg da may déglu ba mu pare. baax na dina ko dégg. waaw réew mi dinañ ko dégg Mbaye. waaw réew mi waxuma la réew mi gars de la constitution laa wax. nga wax comme léegi da leen di jox di ko nëbbu. loolu sa yoon nekku ci. Mbaye jërëjëf. doom toppatoo sa affaire. Mbaye jërëjëf. toppatoo sa affaire. Mbaye jërëjëf. bés président bu ñëwee ci digg dinaa ko wax ne mënatuma laa digérer ci biir palais bi saa moo woote tey muy yow dinaa coupé. baax na jërëjëf Mbaye ndax amoo respect. baax na. kon kontaan nañ bu ñëwee waxal ma ko. jërëjëf dina ko dégg Mansour. waaw. léegi votre correspondant na peut-être joué pour le moment. ba yaa après ultérieurement xam ci digg doom yaa xam. jërëjëf Mbaye yaa xam. jërëjëf Mbaye. yaa xam Mbaye Mbassou yaa xam. Mbaye. xam Mbaye. xam Mbaye. xam Mbaye. Mbaye. Mbaye.